àndante ak Serigne Daouda Seck mi mu doon liggéeyloo ki ko doon liggéeyloo ak ki mu doon liggéeyloo ñoom ñëpp bokk nañu toog nu ñaan nag yéen ñi ci mbaar mi te Serigne Touba indi leen fi ak Serigne Saliou ak Serigne Cheikhoum Serigne Saliou na ku ne wax ci sa gimiñ Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou yàlla fi yàgg bu fi yàggee yàlla na wér léegi nag seen ñaq fendeegut ñaq ba ñaq jeex ñaqal Serigne Touba moo ca gën ndànk ñaqal ngeen Serigne Touba léppi Serigne Cheikh Serigne Saliou la léppi Serigne Saliou Serigne Touba la waaye nu ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla ko yàlla bàyyeeg sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo bëgg Serigne Cheikh Mbackeem sëñ Saliou moo ko taf ci boppam waaye Serigne Cheikh Mbackeem sëñ Saliou moo bëgg Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon nag bu fekkee ni loolu yàlla noppil na ko ñu ne ci daara ju mag ji daara ji mooy capital bi jëwriñ ji mu doon liggéeyal dal na ci capital bi di Serigne Daouda Seck liggéey bi noppi na ay fan mu naan nañ ma sasaat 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 ma yéen ñi fi ne gëm ngeen ni buñ fi doon am ñaari weer lii du jeex lim fi indi fi la koy bàyyi day ñaan yàlla fekkaat ko fi déwén ak jàmm fekkaat fi sëñ Cheikh kenn bañ a manqué kon nag lii firnde yi Serigne Daouda Seck ak cantam ci sëñ Cheikh am na tàmbali waaye amut fu mu yem Serigne Saliou moo la def nii waaye sëñ Cheikh moo la suuxat ba nga màgg Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou moo la liggéeyloo Cheikh Abo noo ngi ñaan yàlla guddal sa fan yàlla may la wér cantu Serigne Daouda ci sëñ Cheikh am na tàmbali amul fu mu yem waaye ne moom am na cër ci sëñ Saliou bàyyi na ko sëñ Saliou alal du xam nu muy def du xam nu su koy def borom alal du seetaan ñu yàq alalam sa maam moo fi mujj ci doomi Serigne Bamba yi waaye sëñ Saliou moo liggéeyloo ñëpp borom ngot borom njàppandal borom xabaan borom njurul borom ndooka kooku rek mooy waaj su ko defee nag nu ànd déglu nu déglu ndigal ñu déglu ndigal léegi sëñ Abo dafa wax ni dafa bëgg nag ñun ñëpp ñu déglu jëwriñ Daouda Seck mu yëkkati kaddu waaye bu nuppee kii sëñ bi tegoon loxoom ci daara ji sëñ Gaye mu toog ñii ci wetam mooy tontu ci kaddu sëriñ bi bu ko defee bu nuppee ñëpp tàllal loo loxo yi sëñ Abo ñaan. moom dina fagul àjjana ba boole nag Serigne Saliou ma dellu sant Seyxuna Ahmadou Bamba jadena moom dina fagul àjjana ba boole nag Serigne Saliou alayhi fi kulli zaman ridal karimi silminan maadaama ahlu salwatan du sopp Baay Saliou mënoon nanoo def nasaraan ñu weddi mboolem alxuraan jërëjëf yoon buy jabaraan tokk ñu réere Serigne Saliou Serigne Abo ñun sunu daaru dal na xel ndax sunu daara nii mu mel Serigne Saliou nee na anam am na xel moo tudd mu tudd mbooloo mi jëwriñ mu ni mi ngi sant yàlla bu baax ne di julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di wax alhamdulilah. ne Serigne Daouda Seck ne mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin sant nañu Serigne Saliou bu wér. ne moom Serigne Daouda Seck lay sant na Serigne Saliou bu wér. bir nañu ndey. ne bir na ko ni day. Serigne Saliou jugu fi. ne Serigne Saliou jugu fi.
fi mës a jóg. nee te du fi mës a jóg. ndax ku tedd kii fi ne. nee ku tedd kii fi ne. mooy Serigne Saliou. nee Serigne Cheikh day mooy Serigne Saliou. jëfee na ko. nee Serigne Cheikh jëfee na ko. macha allah mate na. nee macha allah mate na ko. lépp lu ñu jaaxle woon wala ñu tiit ko. lépp lu ñu jaaxle woon wala ñu tiit ko. bi sëñ bi demee. bi sëriñ bi demee. xel yëpp dal. nee xel yëpp a dal. ñuy sant Mbacke. nee ñuy sant sëñ Cheikh Mbacke. di sant njaboot gi. nee di sant nag njabootu sëñ Cheikh Mbackeem Serigne Saliou. di sant nag Serigne Abo. nee cant nag Serigne Abo mii toog. ñaanal mbooloo mi yëpp ñu ñaanal ko. nee di sakku mbooloo mi yëpp it ñu ñaanal sëñ Abo mii. yàgg fi te wér. sëñ Abo yàgg fi te wér. ñëpp wax. na ko ñëpp wax. sëñ Abo yàlla na fi yàgg te wér. taxawu lool ci liggéey bi. nee sëñ Abo da ngaa taxawu lool sëñ Daouda Seck jëwriñ ji ci liggéey bi. ci lu sell. ci lu sell. ci dëgg. ci dëgg. ci pas-pas. ci pas-pas. jub. ci jub. ci baax. ci baax. ci sellal. ci sellal. ci doxal. ci doxal. su ma juumee sax. nee boo bu juumee sax. wala ma nar a juum. wala mu nar a juum. da koy jaral. nee sëñ Abo dalay jaral. dana fexe ba ñu gisee. dana fexe ba gisee ak yow. ni Serigne war a def ak taali. ni sëriñ war a def ak taalibeem. mais mu def koog yow. kon jërëjëf Mbacke. kon jërëjëf Mbacke. lii de. nee lii day. duñ ci dara. duñ ci dara. duñ ci dara. duñ ci dara. waaye sant naa ko. waaye sant na la. te moom xam na. te yow xam nga. moom man xam naa. moom xam na. jërëjëf Mbacke. jërëjëf Mbacke. kon suñu sang bii. kon day sunu sang bii. ñu ngi ñaan. noo ngi ñaan. yàlla yàggal ko fi. yàlla yàggal ko fi. te wéral ko. te wéral ko. te kattanal ko. te kattanal ko. liggéey bii mu bëgg liggéey. nee liggéey bii mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Serigne Saliou Mbacke. Serigne Saliou bëgg ko liggéeyal Serigne Saliou Mbacke. eggale ko. nee Serigne Cheikh yeggale ko. boolu kawe njortam. ba lu kawe njortam. ak njabootam gépp. ak njabootam gépp. ak njabootu Serigne Saliou. ak njabootu Serigne Saliou gépp. te Mbacke aw ma ñu. moom day Mbacke amul lu muy moom. aw ma ñu dul ñoom. amul lu dul ñoom. mbooloo mi ñu àndal. te mbooloo mii mu àndal. ñu ngi yeesalaat seen. ñu ngi yeesalaat seenu laxasaay. dafa mel ni. dafa mel ne. nit ñi dañoo umpale Serigne Saliou. nit ñi dañoo umpale Serigne Saliou. Serigne Cheikh Saliou. nee Serigne Cheikh Saliou. boo koy liggéeyal. boo koy liggéeyal. bu la naree liggéeyloo. bu la naree liggéeyloo. bu lay liggéeyloo. bu lay liggéeyloo. moo lay jox jumtukaay. moo lay jox jumtukaay. kon nag nañu dal. kon nag nañu dal. xam ni. te xam ni. lii tàmbali la. lii tàmbali la. ñu am pas-pas. ñu am pas-pas. te dëggu. te dëggu. te tegu ci yoonu siraatal te mustaqim. tegu ci yoonu siraatal mustaqim. te sëriñ bi loolu la bëgg. te sëriñ bi loolu la bëgg. te li mu ñu bëggal. te sëriñ bi kat li mu nu bëggal. mooy sell. mooy sell. sellal. sellal. dëggu. dëggu. jaamu yàlla. jaamu yàlla. tegu ci jub. tegu ci jub. kon jërëjëf Mbacke. kon jërëjëf Mbacke. moom lu baax la ñu bëgg. moom lu baax rek la ñu bëggal. kon jërë ngeen jëf. kon jërë ngeen jëf. sëñ Abo. sëñ Abo. naa la. sant na la. baax na baax na baax mbooloo mi Serigne Cheikh ay wax Serigne Cheikh a wax lu Serigne Cheikh ay wax Serigne Cheikh a wax lu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp. di leen jottali nuyoob sëriñ bi. di leen jottali itam kàddug sëriñ bi. di leen jottali ñaanuk sëriñ bi. di leen jottali itam ab soññeem. sëriñ baa ngi leen di wax jërëjëf. sëriñ baa ngi leen di wax jërëjëf. sëriñ baa ngi leen di wax jërëjëf yéen ñëpp. sëriñ baa ngi rafetlu jëf yi. mi ngi rafetlu taxawaay yi. mi ngi rafetlu pas-pas yi. mi ngi rafetlu teel a ñëw gi lool ba àgg ci laataa ñuy yegsi ci bis bi ñu ko waxe woon ñëw ngeen teew tàmbali liggéey bi. waaye nag alquran la mu waxoon wa minhum saabixun bil xayraati rek ku ne daal jàpp nga ne yaa war a jiitu sa morom ba dalal ko yaa ko war a jàppale. kon nag bu yàlla sun borom dogalee sëñ Abo mii ma àndal mu ne ma naa yëkkati kàddug sëriñ bi jottali leen ko
loolu lott naa ci waaye dinaa jóg jéem ko wax na itam ne buñ santee mbooloo mi ba noppi te li ci war a jiitu mooy ñu sant sëñ Saliou mi nga xam ne lii lépp ci pas-pasam la tegu sant sëñ Cheikh mi nga xam ne itam ginnaaw sëñ Saliou su amoon dara nu mu gisee nu bokkut ak ni sëriñ bi gisee woon jataay bi du am waxu balaa ñi fiy def la neen kon sëriñ bi ñu ngi koy ameel cant goo xam ne lott nañ ci waaye ñu ngi ñaan naw cant ware suñ digganteeg moom suñ borom dimbale nu ban sante ko noonu di ñaan itam sëñ Cheikh mii cant gi yàlla ci moom tamit noonu ñu koy ñaanale ci sëriñ bi di sant sëñ Abo mii nga xam ne moo ñëw ànd ak ñun liggéey bi ba mu tàmbalee ba tey waaye sëñ Abo itam mi ngi boole ak cantuk sëriñ bi waaye akuk cantam di ko sant sëñ Daouda mii nga xam ne ku ne xam na ne ba mu fi dikkee ak léegi ay fan yu bari la te jiitu ci yoonu yàlla taxul muy lu yomb lool ndax sëñ Saliou dafa wax ne yoonu yàlla boo ca jiitoo da ngay jiitu ne dab leen ma waaye doo wax ne dem leen ma dab leen kon sëñ Daouda mel na ni liggéey bi nga xam ne sëñ bi moom la koy def loo ah ba nga ñëwee yàgg na lool waaye booba ak léegi itam coono yi ñu ci jànkoon teel wóor na ma ne yëgoo ko waaye coono yu diis a diis la su ko defee nag loolu nag bokk na ci li nga xam ne noonu sëñ Saliou waxoon na ne jëwriñ noonu lay mel. Cheikh Mourtala nee na ñëpp tàll lii firnde la bu ñuy liggéey kii mooy rek ci sëñ Cheikh mu ñëw fekk si doomam ji fekk si jëwriñam ji sëñ Daouda Seck li nga doon liggéey sëñ Saliou nangu na ko sëñ Fallou nangu na ko yow dong yaa ko am sëñ Daouda ni ma doon waxee rek li sëriñ bi soxla woon ci jëwriñ doxin wi matale na ko ndax da ngay wooteel sëriñ bi njëkk fa mujj fa te def ci li nga am lépp loolu def nga ko loolu nag ku ne xam na ne sëñ Touba waxoon na ne ku jëfati ba mu wóor na ne def nga li nga war li la war def nga ko na sa xel dal ndax man mane naa sama wet kon sëñ Daouda yow ak mbooloo mi nga àndal ak taalibe yi fi teew yëpp na seen xel dal ndax sottal ndigalul Serigne Touba mook jihaad ci yoonu yàlla ba xare ba jeex lala ca yàlla di faye ñoo yam ñoo tolloo ab yool lii lu Serigne bi wooyee fii di ñu ko defloo bu sunu jamono tolloo woon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wooñu ca xare bu mu mën di doon danañ ko ànd ak moom lu am ci lislaam lu ne nag buy amaat danañ ko mën nañ ko yéegal ca la ko njëkk te ku nekk xam na ne sëriñ bi yërëm jaam ñi ak bëgg seen fajuk aajo ak bëgg seen ndimbal tey ak ëllëg moo tax mu wut Xelcom mu woote ko nag àdduna ni mu xate ku ne bàyyi say ite ñëw nekk fi amatoo soxla fenn ba liggéey bi mat nii mu matee ku ko def ci waaru sëñ Tuubaa war ngaa dellu ak xel mu dal ak xol bu sedd ak yaakaar joo xam ne di nga ko am ci lépp loo xam ne bëgg nga ko ci àdduna ak alaaxira ndax sëñ bi moo wax ne wax di xawaaijal lazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo yàlla maa ngi ñaan nga faj aajo yi ñi may liggéeyal te lépp luñ bëgg nga may leen ko te ku nekk xam na ne ñun fi daje liggéeyal sëñ Tuubaa ci la yëf yi ci la tàmbalee ci la yam ñu war a gën a dolli nag sunu cant ñun ñi nga xam ne sunu borom day séddale séddunu sëñ Saliou ndax mbaar mii ñu toog day sëñ Saliou toog na fi sëñ Mourtala toog na fi soxna May toog na fi seexi sëriñ Tuubaa yi moom mënee su leen a lim ci bari waayu ñëw ci mbaar mi toogandoo ko fi kon defe gi ñu ko defee fii nit mën naa dem fu bare bari fu sori di fa wuti yàlla te bu ñëwoon ci béréb bii nii di ko fi wut itam la may am fu sori dana ko am ci béréb bii ndax jëmmi ñooñu barkeb sëñ Tuubaa sëñ Mourtala mii nuyoo ci sunub jataay mën naa cee netti lu jige loo xam ne mën naa bañ a àgg ci darajey sëñ Mourtala ji waaye seexi sëriñ Tuubaa yi nga xam dañ doon liggéeyal sëñ Tuubaa am seen ngërëm
am na ci ñaar ñoo xam ne sëñ Saliou dafa ñëw ba Daaru Xuddoos mu fekk leen fa kenn ki Cheikh Ibra mooy maamam kenn ki sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mooy maamam waaw bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na Daaru Xuddoos daf na yoonu Xelkomam bii day yaakaaram dolliku na ci Xelkom ndax bi mu duggee ñaari ñii mu njëkk a gis kon soo nekkee ci ab jataay kenn ci sëriñ Serigne Touba ñëw fekkee jataay bi loolu firnde la waaye ñu ne ki la fekkee jataay bi ñu tudd ñu ne sëñ Mourtala Mbacke te sëñ Mourtala ku xam yoonu murit xam ci lu bari xam nga ni mel Baye Fall mën ngaa jàpp ne Baye Fall yoonu murit la fépp nga koy gis ci lépp nga koy gis lu ñuy wooye sëñ Touba te ci wàllu bu juróom bu jigéen yaakaar naa ku nekk xam na ne daan nga gis magum murit muñ daan wax sëñ Ibrahima Sëy ba ñuy doon ay gone di xàmmee mbubam sax jumaay Touba juróomi sooroor yi lañ ko daan ñawal am na doom ji tudd xubba am na doom ji tudd sooroor ak ay turi xasida yi kese loolu kon wane na ne pas-pas bu toll noonu ñu dajeeg moom te mu nekk loo xam ne mënoon nañoo noppi ci sunu jataay wala mu ñëwoon démb laataa ñuy jataayoo war nañoo xam ne daje gi du ak neen kon loolu yàlla nañ ci am ngërëmal Serigne Touba am ci ngërëmal sëñ Saliou ah liggéey bii nag sant ci sëñ Saliou war na lool waaye manees na ci delloo njukkal sëñ Cheikh Mbacke ci waxtu wu ne ndax bu fi sëñ Saliou jógee maanaam jàpp naa ne fii nu toog fi la sëñ bi toog saafonteeg njaboot gi di waxtaan ak ñoom ci yéene ji mu am ci liggéey bii wax ne liggéey bii muy liggéeyal sëñ Saliou de amut liggéey bu ko gën a rëy ci kaw suuf ci moom te képp ku ko ci fekk si jàppale ko ci moom wóor na ko ne dëgg-dëgg jàpp ko tàbbi nga ci bi mu waxee ak ñun ba noppi ma ñëw jigéen seeg moom daa fekk booba gisante wuñ am na ab diir ma ñëw ne ko Mbàkke ñoo ngi jébbalu di yeesal suñu njébbal ci yow fas yéene ànd ak yow liggéeyub sëñ Saliou bi sëñ Cheikh ne ma nangul nañ la ko daa di may wax ne ma daal di ne ko Mbàkke liggéey bii nga xam ne moom ngay liggéeyal sëñ Saliou de ñun jàppul ne dañ doon liggéey waaye dañoo jàpp ne dañuy doog a tàmbali ndax ku nekk xam na ne alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne bàyyi koo na fi ci jamono am na ci ay ñu ko toppan ñu àgg ci weddi yàlla am na ñoo xam ne dañoo génnaat ci diine ji ngir jàpp ne bu doonoon ab yonent warut a faatu am na ñoo xam ne itam am na lu mel ni asaka ak yenn yi dañoo demoon ne dootuñ ko jox kenn kon loolu jaxasoo la dañ ko mën a tudde waaye ma ne ko nag li ko tàmbalee ci Seydina Abou Bakar jaayante gi nga xam ne jaayante woon na ko alayhi salaatu wasalaam pas-pas bi mu amoon saxaaba yi waxtaan nañ ñetti fan yoo xam ne mënuñoo ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko ndax ku ne yéeneem ku ne pas-pasam ku ne li mu ci bëgg a doxe nga xam ne biir ñetti fan yooyu yëpp ci bu amee ñetti fan ci lañ xool fan sax lañ koy denc ci lañ gisee hadis boo xam ne wax na ne yonent bi mas naa wax ne amul benn yonent boo xam ne mas naa faatu lu dut ne fam faatoo lañ ko suul ñu doog koo denc ci néeg sayyidatuna Aïsa umul mu'minin ku nekk xam na ne jullit yi booba nang amul kenn koo xam ne doy na leen mu ñaanal yonent bi taxaw jullee ko waaye dañoo bàyyi saxaaba yi yëpp ku ne ñëw tiim alayhi salaatu wasalaam ñaan la ko sopp moom dem ñeneen ñëw mag ñi kilifa yi jigéen ñi gone yi ñëpp ndax cofeel kon cofeel moo waral tey jii suñu taxawee fii bëgg ne nit ñi nañ dal dina xaw a jafe waaye dañ ciy nekk rek ngir xam ne li ñuy dund ñun yëg-yëg la te yëg-yëg neexut a réglé neexut a lijjanti faaw rek da ngay bàyyi nit ñi ak seeni yëg-yëg yow nekk ci ba mbooloo mi dal ñu àggale li ñuy def sant yi ñuy joxalante kon ku nekk xam na ne sëñ Cheikh loolu laa ko leeral xamal ko nag saxaaba yooyu nag ñoo takk seen ndigg fa lislaam yaman ginnaaw alayhi salaatu wasalaam ñu tàmbalee fa seen i jéego yaatal ko ba lislaam ku nekk xam na ne tey fii mu toll ci àddina wuute na ak fa ko rasulullah alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon loolee nag ku ànd ak aw nit ku nekk ngeen di liggéeyal yàlla
da ngay fexe ba bootu ci kilifa ga nga xam ne moo yilife ndax kilifa sunu borom moo koy def nit du dina am ci ab juddu walaw askan waaye yàlla itam dana ko defee nu mu ko neexe ndax waxtu wu ne la ñuy tudd ci askan wa la ko jiitu woon mën na kaa bañ a doon ba kenn feeñ ca koo xam ne doonul loolu waaye kon taxawaayu sëñ Cheikh bii bañ fekk fi liggéeyu sëñ Saliou bii ameel nañ ko cant goo xam ne lottu nañ ci waaye nag loo xam ne mënoo ko waaye la nga am ak la nga man ak la nga xam lépp dugal nga jóg wàcc nga te yàlla dina la mottalil say jëf kon sëñ Cheikh ñi ngi koy sant cant gu amul ab àpp ni ko sëñ Daouda waxee ci sëñ Abo mii maanaam li mu seq ak sëriñ bi ci ay lijjanti ak liggéey moo bari waaye lu ca woyof mi ngi ci biir daara ji saa su ci noppee foofa mi ngi fii ci ñun su nekkul ci sëriñ bi daal fii la nekk déggaatuñ ko ci laneen gisaatuñ ko ci laneen loolu nag mooy li nga xam ne ku ne rek moo la war te sëñ Tuubaa ku def la nga man rek li ci des dina la ko dimbalee ndax ginnaaw sëñ Saliou daa waxoon ne bu ñu jiitoo dañuy geestu ku la gën a gaaw dox di la xaar bu la gisul dëpp di la wëri ku ànd ak moom sa xel war naa dal ci ne doo ruur doo réer doo sànku kon sëñ bi ñu ngi rek xañ na xam ne lépp mënee su koo leeral waaye cant gi am na te ndimbal li am na li ci des nag mooy nga xam ne war nañ koo soññee mooy li sëñ Béthio waxoon ne sëñ Saliou da ko wax ne ko Béthio mu ne ko Mbàkke mu ne ko defal naa la fajub aajo waaye loo bëggati na nga ko yittewoo loo bëggati na nga ko yittewoo sëñ Béthio tamit mas na maa wax ne ma liggéeyu sëñ Saliou bii de lu ma ci xastee dootul rëcc kon jàpp naa ne lii nii sëñ Daouda kon loolu maa ngi ci soññee waaye Ali wala dàq ci fas wuy daw am na fu may àgg da nga koy wax rek ngir xam ne war nga koo wax waaye xam nga ne xel wi manqué wul waaw ñi ngi ñaan nag suñu borom mi nga xam ne kartan ak ndimbal ci loxoom la nekk ñi ngi dagaan ci barkeb sëñ Saliou sunu borom def ci mbooloo mi ak jub akuk juboo ak jàmm te li nga ci nisir naal ko ci am ci yéene liggéeyal Serigne Saliou nu mu man di toll yàlla am na kartan bu ko ëpp yàlla ko téyel boppam ci barkeb sëñ Saliou ba ku nekk li sëñ Saliou yéene ci yow ci liggéey bii nga jot ci te jariñoo ko ku ne la nga xam ne am nga mébétam lu sëñ Saliou teg ci sa loxo yàlla sàmm la aaral la ko ba du génn sëñ Saliou lépp da ciy duggaat loolu yàlla mën na ko yàlla ko def ci barkeb sëñ Saliou su ko defee nag ñu jàng rek xasida rabbi maestro su ko defee sëñ bi ñaan ñu delluwaat ci yitte yi te xam ne murit moom fi nga yam si ndigal jërëjëf yàlla milliards yi bari lool Cheikh Thiès ko gis la ak njaboot gi ak soxna yak taalibe yi ñu toog ak Serigne Saliou yàlla sama ñàkk mosu ñoo wéet ci bés tafari waaye am na ñu ci wétti jërëjëf yàlla nga dund la yonente yàlla